asalaamaaleykum mbokk internet yi rawatina ñuy safoo di seetaan Prod by As ñi bëgg émission expert en couple mënuñu lim ñëpp ñu ngi jot appel yi jot commentaire yi li ñuy def pour yéen la mënuñu wax ñëpp waaye waa marché HLM ñu leen di bàyyi xel waa Brésil su ma tuddee Pape Maguette depuis marché HLM wax naa ñëpp donc ñu leen nuyu di leen wax ni leen Prod by As est à votre service ni nga ko baax def saa su ne li ma waxoon les problèmes de couple yi fii lañ koy réglé Prod by As ak seen xarit grand-père tey ñoom itam beneen thème bu yaatu thème bi ñuy andi mën nañ ci waxtaan waxati ci waaye man dama leen di bàyyi taas mu jox leen élément bi ñu seetaan ko su ma paree ma joxe sama point de vue à vos commentaires yi dama ngeen joxe seen point de vue am na lu ma waxoon bii paase dama joxoon conseil góor ñi chaque fin émission damay joxe conseil léegi c'est exigé bii paase maa noon góor ñi bu guddi jotee lépp lu yàq see bu leen ko def 8h sol leen jàllaa bi teg ci tax caleçon 9h30 10h ngeen suñu ko tëmbal maa ko waxoon góor ñi waaye émission bi jigéen ñi laa jox conseil As jox ma élément bi. Chérie. léegi am suufu lal bi lan nga fi def. ça veut dire fan. comprendre ma. ma ne lan nga ma njëgi naayal ci sa suufu matelas bi. waaye léegi dëggal yàq bi ndax man comprendre ma. liggéeyoo. ay waay ku ay ne waay lan bàyyi mën a yoo fi nekk. man lan laay dox di la liggéey. lan laay def di liggéey. bàyyi loolu. non waxal non rek man bu mu liggéey sax neex na. defu naa la dara. waaw léegi liggéey ma. waaye léegi lan moo tax nga ne dama laa liggéey. man mënuma liggéey man fu 18h jotee ma daw ñëw. voilà loolu rek laa bëggoon dégg. man dama bëgg foo mënti nekk sa xel mi du jug ci man. non loolu moom am na loolu moom réussir lu. waaw kon neex na man kay li ma jaaxal mooy fan nga jaar ba réussir loolu. dina ma neex. moo tax ma njort ni suufu lal bi am na loo ma fi def. defaluma la fi dara. waaw damaa bandi ci kaw lal rek dëgg neex. déggal loolu. waaw bandi ci kaw. non loolu moom dëgg la. loolu mënuma ko expliquer sax. beneen affaire la beneen univers nga ma yóbbu. kan moo la dàmp. bàyyi loolu. yow saa yu nekkee il faut nga laajte bu bizarre. may laaj mais lan moo fi bizarre maa ngi woon nekk ci néeg bi. lan mooy bu la dàmp. lan moo ñu fi da nga ma rus. non mais danga may fay ma wax la parce que loolu moom c'est secret. léegi nag may santaat. danga may fay ma wax la. lu ma lay fay ñaata. nee ma je t'aime. loolu rek. kese. yow sa fay yow mën a de. kese. je t'aime. waaw neex na. moo ko ma xamante ma la am. sama bàjjat. non sa bàjjen day font te. li ko nga wax ko. sa bàjjen yow rek na ma la dàmpe ëpp na. du ay fo. nga bàjjen rek dafa pare woon. wan na ko sa bàjjen moom amal naa ko neexal. gaañu na xanaa nga jox ma neex. nga ni mais ay doom mi ngi dund. waaw ñu ngi dund waaw. amel naa leen récompense. kan mooy sa seytaane. waaw. tontu ma. non dinaa la tontu mais du sànq yaa ma doon wax naan ma ay laaj yu bizarre ngay laaj. salade bi bizarre na yooyu itam de. damaa bëgg mu leer rek. xam nga mbëggeel du ñuy wax lu ñuy dund la. mais nit ak seytaanam tamit. kenn du ko wax. man dund la. dégg dëggu bëggantu lambantu farantu. Imani jekalu sarangooñ yi turu sa xol bi buubu sa àdduna bi direeku danga bëggoon te sincère ab doof bu gàddu l'aspect
soxna s'il vous plaît sa cuuraay li saxaar bi dafa ëpp quoi demal nga wàññi ko dafay xoos sama estomac bi quoi. wàññi lan moo tax ma koy wàññi kañ laa naan taa cuuraay nga koy wàññi. mais soxna yow lu tax doo woon na baat ah yow lu tax à chaque fois su ma waxee benn affaire rek fokk nga jël benn baat teg ci yow daal taay nga ma wax la dara rek nga dem jubal ci loolu noonu quoi simplement defal ma li ma bëgg man. xanaa tey laa commencé woon na baat ko tey nga koy doog a remarqué. musuma taa cuuraay nga ne naa ko dindi. waaw léegi lan moo gën a simple nga jóg au lieu de ngay toog fii di dàgg santeeg man may wax benn ngay wax ñaar nga jóg wàññi niveau ci saxaar si gënul simple ah. baax na. yow lan mooy sa problème. comment. lan mooy sa problème. man amoo problème ah. si am nga problème kay. bon. si. bon peut-être yow yaa ko gis mais man amoo problème. am nga problème. ok. parce que bi fi sa kii ñëwee ba tey. du ma tudd tur. soxna waxal sa wax nga bàyyi jàmm ok mi ngi toog biir néegam tudd la taasu la lijjantiwul lan ngay def yoonam nekkul ci yow ok bàyyil jàmbur mu toog toogam. dama constaté rek ma wax mais yaa ngi tooñ yaa ngi li ma constaté rek laa wax laa wax ça va. Cheikh depuis boobu ba tey amatuma jàmm ci kër gi cuuraayatuma mu neex toggatuma mu neex solootuma mu neex su ma liggéey ji sax dama am problème duma xam lan laay def parce que comprendre ma il faut nga expliquer ma comprendre ba xam lan la jigéen di def ci néegu sëyam pour satisfaire jëkkëram te defal lu ma la ko te lépp lu jigéen di def si kër pour satisfaire jëkkëram maa ngi koy def ci li ma yaakaar. jàpp nga ni matal nga lépp. waaw loolu laa jàpp. loolu laa jàpp. ok soxna dama lay ñaan rek dimbali ma ngir yàlla gis nga waxu guddi baaxul ci borom kër bu ndaw daf koy rey. incha allah. ok léegi dama la ko ñaan rek wax bi mën nañ ko fi yamal. yow daal léegi nii waxtaan bu neex sax mënatuma koo am ak yow waxtaan bu egg sax mënatuma koo am. waaye doo jóg changé nii ngay tëddee doo jóg changé nii ngay tëddee. waaw nii laay tëddee soxna. Imani jekalu sarangooñ yi tuuru sa xol bi buubu sa àdduna bi di rekku danga bëggoon te sincère ab doof bu gàddu lance-pierre. maa ngi jéggalu sa fayda gi ma tuurlu sa fula bi ma fulli
sa sak bi ma sàkki xeex nga ndax man ma jéppi la nga yow fan yëpp maa ngi lay lem te nga may tooñ du ma la dara waaye boo moytuwulee fii laa lay dóor ba ngay bëgg a dee dangay jàng réew maa la gën a réew téeméeri junni yoon dinaa la dóor ba nga dee dinaa la ñuus ba nga du kenn du la àtte sa classe du ma sa genre ñuus ba tëral la kenn du la àtte waay ban jàmm waay kii lu ko dal yow xam nga lu ma lay yëgal yaa ngi bëgg a ëppal looy mel ni dof ci kaw nit ñi ni di dóore te bul ma wax loolu lu ma bëggul wax dégg nga ni ma la wax waaye yow looy dóore yow waaye soxna bëgguma bul ma def loolu ma bëggul def yaa ngi bëgg a ëppal comment yow mbaa gaañ la fii kay gaañ na ma te man xoolal jotewu maan moom dara lu garaaw dama ni ko fu may romb fu may fobeere bu fa jaaraat lii de laa ko wax mu dóore leen ñu def waaye kenn nekkul ci kër gi bu la waxee loolu nga bàyyi ko mu romb parce que wóorul kenn nekkul ci kër gi kii kay dafa sauvage dafa ñu sauvage rek la def waaw baax pare lu ma ci gën a métti ndax maa faafale pare yow waaye yéen a ñëw nag yi maa ngi jéggalu sa rongoñ yi tuuru sa xol bi buubu sa àdduna bi di rekku yi maa ngi jéggalu sa rongoñ yi tuuru sa xol bi buubu sa àdduna bi di rekku danga bëggoon te sincère ab dof bu gàddu lance-pierre waaw maa ngi jéggalu sa fayda gi ma turlu sa fula bi ma fulli sa sak bi ma sàkki yi maa ngi jéggalu sa rongoñ yi tuuru sa xol bi buubu sa àdduna bi di rekku danga bëggoon te sincère ab dof bu gàddu lance-pierre gis ngeen élément bi muy jàngale bu rëy buñ ko doon xool ci thème dañ naan dafa jeng lan moo tax góor ki jeng et pourtant devant nos yeux on voit que différence bi am entre les deux femmes gis ngeen keneen ci aaw bi par rapport ak ñaareel bi lu tax ni ñaareel bi mel ak ni aaw bi mel mu ba fa aaw yi gën a favoriser ñaareel bi il faut se demander la question pour la du dara de du dara ñaareel bi gën a saf aaw bi ci gàttal waaw ñaareel bi moo gën a saf aaw bi
jigéen dañu am lu ñuy jaawale dañuy yaakaar ni boo nee jonge c'est teg cheveux naturel greffage bu gudd sañse rosa wu cuuraay takk ay fer xeeñal néeg bi neex non ça c'est pas du jonge contraire sax loolu da ngay excité wàññi balaa nga egg ci kaw góor lépp lu koy wàññi sa diggante ak moom lu jëm suñu wàllu sëy war nga ko mën daw et pourtant kii moo gën a xajam kii te kii moo gën a guddeem ci dee gën a neex la kii il faut voir chaque fois les deux choses jonge du loolu sëb la ko bënn nga ci biir sa benn xarit Cheikh Mbacke Niass da koy wax nee na sëb la ko bënn nga ci biir la ko bënn du dara mooy jigéen da ngay bandi sa kaw la ma waxoon ci waaj am ñetti jabar yi rek aaw bi jekk ñaareel bi njool élancé ñetteel bi ñuul na sew na ñaaw na bi paa bi toogee ci buntu ndégam du wér di kenn koy wane sa bopp aaw bi jóg ne man damaa rafet macha allah ndam ma dara borom kër gi faalewu ko xool ko le ñaareel bi jug xool taata ni mu mel ni mu jekkee moom tamit mu ne macha allah di romb di gaaruwaale ñetteel bi paa bi faalewu ko ñetteel bi nga xam ne sew na ñuul na ñaaw na bi mu jógee def ne man rek sama diggalal paa bi ne ko waaw yow laa àndal jigéen da ngay bànni sa kaw la il faut à ce que parfois ngeen xam seen borom kër lan moo koy daaneel chaque femme doit savoir comment faire pour séduire ton homme comment faire pour tenir ton homme jigéen bu ne war nga fexe sa borom kër doon seytaane bu war a jël pause 13 heures bu xëyee 8 heures 10 heures xelam na ci yow da nga koy moom du liggéey du xërëm du xar pour fu dara jonge la mën sa boor xam on yi xam sa jëkkër foo ko jàpp ne lu muy yëg da nga ko war a xam da nga war a partir sa borom kër fenn foo ko jàpp bu dee fii la jàppal nga xam lu muy war nga testé ba xam foo ko egg lu muy yëg c'est important ci jigéen ñi bàyyi ci xel waa bu ngeen xoolee aussi xool nañ gis nañ ni aussi waa ji waru woon jeng quoi qu'il soit parce que lu ñu mënta wax gis ngeen aaw bi dafa am valeur malgré tout elle veut faire quelque chose dóor nañ ko et tout taxul guddeem da koy jéem a def ba mu neex à chaque fois elle cherche tous les moyens pour séduire son homme mais aussi yow góor a nga koy jàppale say 50-50 la yàlla bu doon boole ñaar ñu mag àdduna tukki moo tax ñi moo talante yow bu tëlee yóbbu ko jigéen tamit li góor bëgg noonu la jigéen bëgg jigéen bu yàquwul ku góor ki ne yàqu tuuti na bandi góor day bëgg jigéen góor day bëgg jigéen wuruñ sax guddi bu dee sa jabar ne nii rek nga daw góor day bëgg jigéen ba bu guddee ngoon sa jabar ne ko dama laa bëgg bu bandiwul bandil waaw songu ko bu la ñemee sax kii songu ko même bu yàquwul sax yow nga yàqu jabar danga koy yàq c'est important bon leçon du jour conseil ma jox xale jigéen ñi mooy luy yàq combat guddi waru leen ko def lépp luy yàq seen combat ak di leen tardeel bu leen ko def ba leen nuisette ba leen nuisette yeeg chemise de nuit dindi leen ko teg fële def fa def yaraax def vide zéro góor danga koy may zéro balaa moo tëdd war na gis fekk nga nekk zéro xam ngeen zéro góor balaa moo tëdd war na fekk nga nekk zéro ba pare xale jigéen dina benn phénomène bees ma gis benn phénomène mooy jigéen ñëpp a ngi dem ci gymnase yi di entraîner mais c'est bien il faut aller dans les gymnases ngeen entraîner en haut en bas écarter les jambes et tout dafa baax exercice bu lay servir la quoi en fait loolu lañ andi woon tey comme leçon du jour il faut faire des exercices dem ci gymnase yi def en haut en bas écarter les jambes et tout tu vois ça va vous servir de leen dimbali pour seen borom kër te chaque fois chaque guddi sa borom kër dee ko may zéro ba leen nuisette chemise nuit da ngeen def zéro c'est important pro bias ba beneen yoon beneen numéro beneen conseil